Ubay ibn Ka'b moo ne yonante bi daan def boo defee guddi gi ñetti xaaj su benn bi rek jàllee mu daal di jóg di waar nit ñi naa leen ay waay ci fàttaliku leen yàlla li yàlla dige day muy wal bufta gu jëkk gi tukkal ak wal bufta gu ñaareel gi dekkal daanaka lépp ñëw na ba noppi ndax lépp luy ñëw rek moog lu ñëw ba noppi ñoo yemoo xanaa bu loolu itam dee moom moo gën a jege ko yebu jàpp ne ñëw na ba noppi dee ñëw na ba noppi dee leen ko fàttaliku dee leen ko waajal ba ñu ne ma ne ko waaw man day bari lu may julli ci yow ni ko yàlla diglee di la ñaanal salaatu ak salaam ma doon laaj nag ba xam gannaaw moo weesoo jox sa ay farata lu ma lay féetale ci ay waxtu di la ci ñaanal salaatu ak salaam di ko julli ci yow mu ne ma loo seet rek ba def ko rek baax na mu ne ko xanaa su ma defee saay waxtu gannaaw jox farat yi moo ko defee ñeenti xaaj féetal li benn ba mu baax mu ne ma waaw waaye boo ko yokkee day gën a baax rek mu ne ko xanaa su ma ko xaayee ci digg ba mu baax mu ne ba tey rek baax na waaye boo ko yokkee day gën a baax rek mu ne ko mu ko defoon ñetti xaaj féetal li ñaar ñi nag mu ne ba tey rek day gën a baax mu ne ko su ma la faree féetali mboolem sama waxtu yi nga xam ne nekk mu di si jox farata lépp mu di ko julli si yow rek ni ko yàlla diglee mu ne ma loolu de kon yàlla da lay tàggaleeg jàq rek ñagg-ñaggi xol ba noppi jéggal la say bàkkaar rawaahu Tirmisi wa qaala hadiisun hasan. ñaari hadiis yi ñoo xaw a niroo bu ci ne Abu Hurayra moo ko nettali bu jëkk bi dane yonent bi daa waxoon ne aw nit buñ toogee ci jotaay ba jóg te tudd ñu fa yàlla julli wuñ ci yonent bi seen jotaay boobee seen manqué lay doon seen perte lay doon lu ñu rëcc lay doon li mu ci teg nag ne bu soobee yàlla mu buggal leen ci loolee ñu ñàkk tudd aw turam ñàkk julli ci yonent bi ci jotaay boobee bu ko soobee itam mu jéggal leen tey mel ne kon ku toog ci jotaay rek bala ngaa jóg war na nga tudd yàlla julli ci yonent bi ndax ne ko mi ngi ciy teg bu ko soobee mu buggal leen bu ko soobee mu jéggal leen tey mel ne kon lu ñu diisal la bu ñaareel bi dane ku toog ak jotaay ba jóg te tudd ci yàlla perte na teg na boppam wàññi ko tuyaaba ndax mën naa tudd yàlla am ca tuyaaba ju rëy rëy ba tey ku tëdd ba jóg te turam boobee tudd ci yàlla benn yoon teg na boppam ak perte ak wàññi ko tuyaaba goo xam ne moo ko teg boppam mën na noonu mu tëdd balaa jóg rek lu mu néew néew mu tudd yàlla benn yoon sax illusion bi boole ci te defu ko rek kon perte ak ku manqué ak ku rëcc rek moo ko cay dikkal. dafa jàll si ci julli ci yonante bi ni nga xamee ne moom la baaxe ak ni bari ay ngëneel tàmbalee ko ci alquran qaala allahu taala inna allah naka yàlla wa malaikatahu ak malaakaam yi yusalluuna danañ julli ala nabi ci yonante bi yaa ayyuhal ladina kon yéen ñi nga xam ne amanu gëm nañu sallu dee leen julli alayhi ci moom wa sallimoo te ngeen ñaanal ko salaam tasliman ak ñaanal dolli jàmm. al ahsaab nga ci saarul ahsaab laay ba tolloo juróom benn suñu borom ne man ci saa bopp ak saa malaaka yi sax dañuy julli ci yonante bi kon yéen ñi gëm yàlla maa ngi leen digal ngeen di julli ci moom di ko ñaanal ma dolli ko teraanga dolli ko mucc ak jàmm ndax man sama teraanga ak sama jàmmale amul fu muy yem te dama koy dolli rek da koy sàkku. Abdullahi mi doon Abdul Maas moo ne moo dégg yonante bi mu ne ku julli ci man genn julli rek yàlla dali lay faye julli ci yow moom ci boppam fukki julli
xam ne kon pay jëf ja day xeetoog jëf ja ku julli ci yonante bi genn julli yàlla suñu borom ci boppam moo koy fayee julli ci moom fukki julli Abu Hurayra ne yonante bi nee na woon sama bàmmeel man ngeen faa ñëw di ma siyaare bu ngeen amee jot rek waaye jërul ngeen defe ne di fekk teewu leen fa sama bàmmeel dajaloo di ma siyaare la ngeen di julli ci man dama dul jot mooy dama ko dul dégg kay dee leen julli ci man rek fu ngeen mën di nekk ak lu ngeen ma sori sori ku ci julli ci man rek yàlla jot li ma julli gam julli ci man kon ñëw siyaare ma lu baax la waaye nag bu leen defe ne faaw rek ngeen teew ba fa man di dajaloo di siyaare di ñaan ak julli ci man door a am li ngeen di sàkku ci seen boroom fu ngeen ma di nekk rek dee leen ñaan seen boroom te di ca boole julli ci man ndax yàlla nangu seenum ñaan te mu wóor leen ne saa yu ñu jullee ci man rek yàlla jot li ma julli googee ba jot ca Abu Mas'ud moo ne dana sa toog fa Saad ibn Ubaada yonante bi ñëw ci ñun Bashir ibn Saad ne ko sunu borom dañoo digal ñuy julli ci yow su bëggee julli ci yow nun koy defee yonante bi noppi lu yàgg lool ba mujj ñuy ngéejoo ni ak neexoon ñu bañ ko koo laaj bañ koo wax dara ndax dafa noppi lu yàgg lool te noppi gi jaaxal na mu door ne dee leen wax allahumma salli ala muhammadin ba ca hamidun majidun jengay seen nuyoo bi nag moom nee na xam ngeen ko ngeen ma daan nuyoo rek noonu ngeen may nuyoo allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ali ibrahim innaka hamidun majid Abu Humayd moo ne dañoo wax yonent bi ne ko wax nu buñ bëggee julli ci yow nu ñuy jullee ci yow mu ne nee leen allahumma salli ala muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi yow na ba ci hamidun majid gis nga doy na ngoog te gis nga ne bu fekkee jàng ar risala téere fiq boobu am na bu mu ci andi woon boo xam ne wóote naag yi nga dégg yëpp waaye rek boo xas mokkal boo jàpp rek baax na